واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. Sëriñ Mor xalifa Sëriñ Mor Mbay Siise moom it agsi na léegi ci jataay bi ñii séentu tamit kilifa yi nga xam ne war nañoo agsi ci jataay bi ñu bari ñi ngi ci yoon wi di ñëw mu mel ne Sëriñ Alhaaji Njaay Seex Ndindi moo ñu war a defal waxtaan moom it mi ngi ci yoon wi di ñëw waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi ndax waxtu wi xaarewut te yàlla dogal fii ay boroomi xam-xam nekk fi ku mel ne Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom lañ feggool ak Sëriñ Jóob mi nga xam ne moom lañ feggool ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi balaa Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi di ñëw waaye ànd ak loolu ñu ngi ziyaare Sëriñ Mahamadou Lamine Siise te di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal lislaam ci yéeneem ju kawe ndax ku ko xam da nga xam ne lislaam rek moo ko ñor ndax dundam gépp da koo def ci liggéeyal lislaam ci jàng ak jàngale ndax barab yu baree bari yum jaar te lool rek moo ko waral ba yàlla dogal mu ñëw fii ci 5 bâtiment ñu gis daara ji ni mu ko taxawoo ak ni mu ko def ba ñépp di ko yéem jàppoon ne fa lay yem waaye mu gën a feeñalaat yéenam gën a feesalaat pas-pasam gën a feddliwaat pas-pasam ngir gën a yokk lu gën a taaral daara ba tax tey jii mu fas yéene teg fii aw xeer woo xam ne daara la joo xam ne mën nañoo wax ne université la ndax li mu dajale lépp ci mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne moom lañ xam kon loolu mooy wane yéeneem ak bëgg-bëggam ak taxawu nga xam ne mi ngi koy taxawu ci lislaam kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci kàttanug suñu borom ak mbaaxam ak weer wu màgg wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk suñu borom sàmm ko te aar ko ba lii nga xam ne moom la taxawal ñu dem ba di ko ubbi ñun ñëpp ñu teewe ko ci kàttanug yàlla ak mbaaxam kon ñu ngi sàkku tamit képp koo xam ne teew nga fi loolu nga ñaan ko suñu borom mott li yéeneem àggale ko ba ñun ñëpp nii ñu teewee ñu teewaat fi ci lu yàggut ñuy ubbi barab bi kon loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ndax xam nañ ne ñaan mooy ngànnaayul jullit rawatina aji woor joo xam ne woor na nekk ci alquran nekk ci lépp lu baax su ñaanee suñ borom du delloo ñaan googi kon ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaan ko suñ borom àggale ko ba ñu ubbiwaat ñu ñëw teew fii di ko ubbi kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee mu mel ne kilifa yi fi teew niñ ko waxee léegi bare na am na ñu ñëw waaye am na ñu yore loolu loo xam ne képp ku fi teew danañ bind sa tur incha allah danañ ko jàllale incha allah kon xam naa dañuy jox Sëñ Saalihu mu ubbil Sëñ Alaaji moom mi ngi ci yoon wi Sëñ Saalihu mi ñu joxit ci daara ji la jaare mën naa ne lépp fi la léppee ba tey jii mu yor daara di jàngale nekk ku am taxawaay ci lislaam waaye ku am taxawaay ci alquran ku am taxawaay ci xam-xam kon moom lañ jox mu ubbil Sëñ Alaaji Njaay waaye ñu ngi dalal ñëpp rek képp koo xam ne teew na fi incha allah kilifa yi danañ tudd seen tur kenn ku ci nekk kon Sëriñ Saalihu bismillah. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wal asr inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا
muhammadin xaatimi nabiyina wa imaam al mursalin. jataay bi jataayu sëriñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi la muy borom xam-xam bu ñëpp xam bu jàmbaare lool mel na ne mi ngi ci yoon wi di ñëw ak seegut waaye ngir xataay waxtu wi te waxtu wi di xaar te incha allah liñ fas yéene mooy heure biñ joxe woon buñ ci eggee mën a yeewiku moo tax ñuy tàmbali jataay bi waaye incha allahu taala ñu xam ni moom moo yore kàddu gi te mi ngi ci yoon wi di ñëw waaye ak lu mën a xew daanaka bu kenn yëkkatiwutoon kàddu itam doy na sëkk jataay bi nii mu tëddee ku ko xool rek bu genn kàddu yëkkatiwutoon itam doy na sëkk ab soññee doy na sëkk ab soññee soññee bi mooy ab jullit boo xam ni yéene mooy liggéeyal alquran lu muy wootal alquran barab boo xam ni ko mbokk mi waxe léegi lam fi yéene bu noppee daanaka université lay doon kon loolu kum dugg ci sa nopp war nga soññ ko bu baax a baax a baax a baax ci bu la kenn soññ wutoon itam war ngaa soññ ko yow bu baax a baax a baax xam ni ki am yéene taxawal loolu dencut lim ci bëgg def dencut lu toll noona ndax bu fekkoon da koo denc ba noppi doo ko woote moom sens bi mën naa des ndax dañ naan mën na ko waaye nag koo xam ni mboolem ñi koy dégg ñépp xam nañ ni lim woote projet bi mu woote li koy financé fukk ya dencut benn bi fukk li ko war a financé bu dee fukk la dencut benn bi kon kooka xam nga ni wakkil la ci boroomam subhaanahu wa taala waaye doyloo na borom bi subhaanahu wa taala waaye xam na ni tam nag téere bii ku koy liggéeyal loo sémbu dana egg ndax sunu jàmbar gi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ni lu ma am ci liggéeyal alxuraan laa ko amee moo tax mu sémbu bu rëy bii muy sémbu boo xam ni incha allah bu noppee ku dib jullit waxuma ab murit dama koy jëlale waaye ku dib jullit kuy doomu aadama rek mën nga cee gis sa bopp moo tax kon ñoo ngi ciy soññi jullit ñëpp di ci soññi bokk yëpp ñu xam ni na ko sëriñ Abdou Samad Mbakke moom sëriñ Soy bu waxe woon keroog bañ fa demee muy wax ni kuy dàkk bëggug sëriñ bi mi ngi nii koo xam ne dangaa bëgg a jël sa alal def ko foo xam ne yàlla képp a tax nga di ko def mi ngi nii koo xam ne da ngay dàkk bëggug sëriñ Tuuba mi ngi nii kon ñett yi bu dajee ku ci def sa alal da nga yëg ni kon def nga ko fa nga ko war a def ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ne jëmm ji koy taxawal defu ko ngir boppam defu ko ngiru njabootam waaye da koy def te yàlla rek a tax ndax bokk na ci ay waxam wane ni barab bii de bis bu yàlla dogalee mu noppi bokku ci luñ koy doon kon yàlla lay wooteel bu doon day tabax ngir jëmmam wala ay njabootam yaakaar naa du demee nii mu ko sumbe nii kon nañ ko bàyyi xel te fépp fu waay nekk di dégg sama kàddu wala nga yëg liggéey bi ak foo ko yëgee rek yëgal ne tàllal nañ la loxo ngir nga ñëw indi sa kàttan liggéey bi xeebuñ ci dara ku am alal ñëwal ku am xam-xam ñëwal ku am kàttanu liggéey ñëwal te amul doomu aadama juy dox ci kaw suuf joo xam ne ñett yi ma tudd yàlla xañ na la lépp kon ku am alal soxla nañ ko fi ku am xam-xam wala xel mu rafet soxla nañ ko fi ku am kàttanu mën a liggéey itam soxla nañ ko fi kon ñoo ngi soññi bokk yépp nu xam ne daal liggéey la boo xam ni liggéey bu rëy la man de wax dëgg yàlla keroog ba mu toqee sama nopp xawoon na maa jaaxal tuuti waaye itam nag ku xam histoire yoonu murit ku xam histoire Cheikhul Khadim ak alquran luñ ne la njabootuk sëriñ bi sëmbal nañ ko sëriñ bi ci alquran jumaa ji bañ koy tàmbali xoolal jafe-jafe yi ni meloon ak fa àdduna tolloon
xoola Cheikh Moustapha al Karim ba muy dem fi mu bàyyi woon jamono waaye Cheikh Mamadou Fadal bi mu dikkee xoolal fi mu yóbbu liggéey bi sunu jàmbar gi Cheikh Abdoulaye ba mu dikkee bi mu ne milliard laa soxla am na ñoo xam ne dañ ne woon sëñ bi daa xamut luy milliard moo tax mu di ko tudd waaye ab diir mu defaat déclaration wane ni li ma doon laaj kat mat na li ma doon laaj mat na kon ñu xam ni xam na milliard naagut Cheikh Saliou Mbacké ñëw daal ne denc naa fukki milliard ak ñaar dama bëgg lu waay am na ko andi ñu liggéey dëkkub Serigne Touba bi wax nañ ma ne ma am na góor goo xam ne bi mu ko déggee dafa wax ni kii daa naag ndax nit ku am juróom-ñeent fukki at nu muy dencee fukki milliard ak ñaar waaye nee na moom ci boppam moo weddiwaat boppam ndax dafa xóotal am xelam xam ni nit ku am juróom-ñeent fukki at bu nee nañ ñëw denc naa fukki milliard dama bëgg ñu ñëw tabax ab dëkk defar ay tali nee na loola dëgg la ndax la koy dëggal mooy magum juróom-ñeent fukki at moom lu ay tali ratax du moom moo cay daw kon loolu mu wax lii mën na ko dëggal sunu jàmbaar jii fi nekk yàlla na ko sunu borom kàttanal te dolli koo sàmm Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne ñëw fanweeri milliard laa soxla ak juróom-benn ngir liggéeyal alquran ngir liggéeyal xam-xam ngir eggale mébadu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tey loola bu noppi coleet itam sumbaan na leneen te amul benn financement buy jóge ci nguur wala benn ONC wala fenn di ko defal ndax sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu wootee ñaar fukki juróom-ñett yi bañ dajale ko dafa wax ne xam ngeen lu ma jubloo mu ne damaa bëgg ngeen mënal seen bopp bu ëllëgee lu mën a xew nii rek kon liggéey bii nag ca biir liggéey boobu képp lañ koy dugal ñu xam ne benn liggéey la mooy liggéeyub alquran la waaye liggéeyub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu la kon mépp képp koo xam ni man nga ñëwal def bu ci xaar kenn bu kenn xeeb dara bu kenn yéem dara ndax liggéey la boo xam ni xam naa ne boroom wax na ne fukki milliards la ko bëgg a liggéeyee waaye liggéey bi mën na ko ëpp liggéey bi mën na ko ëpp ndax mën ngaa dem ba ca biir nga gisaat ci leneen loo xam ni luñ ca war a yokk la te incha allah noonu lay demee kon na ñëpp ñëw jàpp ba mu dëgër te xam ne liggéey bi du laal suuf incha allah du laal suuf ne ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee woon waaw moom bu mu laal suuf kon moom mi koy simbu ak ñun ñi ciy woo ñoo ci bokk benn wàccuwaay ngir lan bu noppee lislaam lay jariñ waaye doomi lislaam yi lay jariñ te ba biig rek maa ngi ko wax ak menn mbokk ci benn image boo xam ne dañ koo wane. ñu ngi jéggalu de fi ñu ko dogee sëñ Modou Xabaar mu sëñ Fallou mi ngi ci bunt bi nañ ko jëli bu ak fi ci sëriñ bi sëñ Modou Xabaar moom sëñ Fadal mi ngi ci bunt bi nañ ko jëli. benn image boo xam ne dañ koy wane muy image bu doy waar am mbokk mu ko yónnee di ma ci laaj sama xalaat ma ne ko image bii de ni nga ko gisee ba di ko naqarlu daara am na téeméeri image yu gën a rafet yii waaye wane wuñ yooya benn bii rek lañu wane lu tax ñu wane ko nag nga war a xam yow li tax ñu wane ko moom nga war a xam mooy ki koy wane dafa am lu mu bëgg a yàq ndax nit ki bu fekkee daa rafet la fukk am benn njumte nga bëgg a wane benn njumte booba nëbb juróom-ñeent ya kon day mel ne yow da ngaa bëgg a yàq waaye bëgg ko defar kon foofu la daara toll kon noo ngi wax bokk yépp liggéey bii daal la suñu borom subhanahu wa taala wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif ab dërëm daal ku ko ci dugal benn dërëm laa ku ko ci dugal da nga fekk yawmal xiyaamatul akbar suñu borom fay la ci loo xam ne si ni nii boo xamoon la la ci yàlla fay doo ci def benn dërëm boobee. tedd bii ñu nekk waaye di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu nekk
di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar yooyu kilifa yi nekk ci jataay bi te buñ ci tuddee Cheikh Mamadou Fadil moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nekk kilifa jataay bi ak Cheikh Mamadou Xabbaan ibn Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu daara yi fii ci Touba mu yóbbaale mboolem kilifa yi fi teew yépp di ziyaare ñëpp bàyyi wuñu kenn di jégalu bu baax a baax ci xaw gee yeex a agsi di nuyu bu baax ki nga xam ne moo waral jataay bi di jëwriñu liggéey bi di sunu sëriñ ñuy faral di wax ne képp koo xam ne jàngal na la dara lu mu ndaw ndaw war ngaa bàyyi xel ne sa sëriñ la sëriñ Siise sunu sëriñ la jamono yi mu nekk ci fii ci université bi daanaa fa dem mu di ma tëralal toppal na ma Alfiyatu nu Maalik ak Muxtasar Cheikh Xalil nekkoon ku yàgg am yitte ci liggéey bi amu doon soxla ci dara lu dul xëy boof fa mu boof téere yi wër ko lii képp koo xam ne jamono yooyu xam nga ko xam nga li may wax bu masaan xëy ba sëgg fi mu sëgg dawul am soxla ci dara ku ñëw mu jàngal la téere bu jàll mu teg baneen jamono yooyu ci condition yu metti la ko daan defee daana am waxtu ba waxtu wa delsi du weesu ay doomi caaf yu muy yëy ak ndox mu naan xëy na ñi nga xam ne gis nañu sëñ Siise tey jii ñu xam démb ji baax na ci loolu moom fekk nañ ko ba tàyyi daana xëy suba ba ngoon du weesu yëy doomi caaf naan am ndox wéel ab liggéeyam loolu moom mat nañ ci seede kon ku yàgg am passeef ku yàgg am pas-pas ci liggéey bi la bu doonoon koo xam ne it xëy na addunaa ko ñor addunaa ko yitteel sémbam mii xëy na mën na ko ca bañ a fekk waaye li mu am lépp ci daara la ko jëme yoon ni nga ni mënoon naa fekk bu doon addunaa ko yitteel mu am Ndakaaru ay immeuble yoo xam ne daf fay luyee wala ci yeneen dëkki taax loolu moo xam nañ ci dara baax a baax ndax li mu taaxal alquran ak xam-xam yitte dëgg la pas-pas dëgg la ak bëgg dëgg la loolu lu ñuy seede la ci jëmmi borom bi tabaaraka wa taala rekk tax ginnaaw loolu mbokk yi dafa sàkk woon ci ñun ñu jël kàddu bu gàtt jëme ko ci solos liggéey bi ak jàpp ci ba liggéey bi taxaw solos liggéey bi ak solos jàpp ci ba liggéey bi taxaw mbokk yi barab bii nga xam ne fii ñu nekk nii naal wi fi naal ak sémb bi neen ko xamee daara lay doon joo xam ne jàng ak jàngale moo ko tax a jóg li taxoon borom dëkk bi sanc dëkk bi Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moom mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg solos xam-xam bala nga xam barab bi yittey barab bi wala solos barab bi da ngay xam solos xam-xam ci boppam rawat na fi ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tegoon ñoo ko waxee barab bi ab jàngukaay la li ñuy wax dindee nit ñi ci ak réer yóbbu leen ci ak xam dindee leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer dindee leen ci ak tumuranke ci yéyéegu roox bu ñàkk dund yóbbu leen ci lu dundal seen roox moo ko tax a jóg loolu nag moo tax may boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu li nekk ci am mbindam ca fees ci dell muy soññee ci xam-xam ndax ñàkk xam li mu waral bari na jooju olof yi wax lu baree lii dal nit ñi ak ñàkk xam moo leen ko teg kon lépp luy tax nit ñi génn ci ak réer dem ci ak xam képp koo xam ne yaa ngi ci taxaw ñépp la war a jàppale sëriñ bi di ci tënk
radiyallahu anhu bi muy ñëw jamono day mel ni ki fekkoon na jamono ju lëndëm nekk fi am na ñu doon góorgóorlu amoon ñu jàmbaare woon waaye nag amoon na ñoo xam ne nag la yàlla xam doy na bi mu ñëwee dafa mel ni ki ab docteur boo xam ne dafa xool askan wi lan moo leen dal lu leen yóbbee lii leen dal ci ay caaxaan ci ñàkk gëm yàlla ci ñàkk wénal yàlla ci ñàkk fonk jaamu yàlla ci topp buuri àdduna yi ci yittewu àdduna lan moo leen yóbbee lii jàngoro jan moo tax moo leen dal ba yi dal leen bi mu seetee ba noppi askan wi dafa mel ni li mu gis moom mooy ak réer moo leen ko yóbbee ak réer moo leen ko yóbbee hada wa innama alayhi almuqtafa li kafrati aljahli ala nnaasi ixtafa nee na fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam day nëbbutu na waxul raaf na waxul dem na waxul dee na waaye nëbbutu na lu nëbbu nag dañ koy sulliwaat feeñalaat ko mu ne li tax mu nëbbu nag weesuwul ak réer gu bari fa saxaaba ya tegoon tànk noonu fa sëriñ sa tegoon seen tànk noonu mu daal di jublu nag kon ci nit ñi xam mu yitte woo moom Sëriñ Tuubaa kon nit ñi xam mu ne warlul naa leen bindal leen ay téere bi ñu diglee jàngale ba noppi mu ne warlul naa leen nag bindal leen ay téere yoo xam ne da ngeen ci mën a xame seen diine téere yooya ca maanaam fi gën a suufee la tàmbalee muy ndaw ñi xale yi bindal leen téere bu ñu wax tasawudu sixaar damay faral di wax ne tasawud tafaul la bokkut zaadu sixaar waaye tasawudu sixaar la wax zaad yóbbal buñ defar lay doon ba mu jekk ñu ne la am yóbbul loolu mooy zaad waaye tasawud nag tafaul la kon yaay fexe ba mooñ yóbbal bi yóbbaale yow yaay mooñ yóbbal bi yóbbaale ci misaal zaat mooy ñu defar muuraaka bi ba mu jekk ñu la am tasawut nag dañ naan la suukar a ngi nii pepp a ngi nii gerte ngi nii yaay fexe ba composé ko soqat la war ca pepp ma ba mu nekk la war a nekk saaf gerte gaag na mu war a mel boole ko suukar sa composé ko ba mu nekk muuraaka yow yaa koy def loolu mooy tasawut da xam ne tur yi sax da ci tenir compte da ci bàyyi xel téere ko boo demee ca njëlbéen nga rek lu mu ca wax yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi staxilu damay faral di wax xale yi ne leen day mel ne dañoo solo am mbedd Sëriñ Tuubaa doxañu gannaaw ne yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi ñu geesu taxaw ne ko Mbàkke loo ñu doyee mooy li mu leen doyee mooy lu àdduna rëbër lu mu soppeeku lu mu yàqu-yàqu yéen laa tastaxilu an ilhuda bu leen am soxla ci lu ak njub boobu lan moo tax njub gi ñëw lan moo tax mu indi kalimat alhuda nañu bàyyi xel ne ba ñu yàlla wàccee fii ci àdduna baat boobu la ñuy joxoñ ihbitu minha jamia yéen ñëpp wàcc leen fa imma yaatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun borom bi tabaraka taala dana yéen ñëpp wàcc leen ginnaaw bañ nekkee àjjana di jël àjjana neex lool yàlla dañu punir di ñu yar àdduna ne ku bëgg a dellusiwaat àjjana na topp njub gi fa man tabia hudaaya falaa xawfun alayhim wala yaxzanun fee mu ne falaa yadillu wala yashqa doo réeroo texee moo tax baatul hudaa boobu am solo boo xoolee Sëriñ Tuubaa yàlla li mu xat man tasul si xaar di gàtt sëriñ bi indi na ko ñetti yoon laa tastaxilu an il huda ila hudahu qaida ila al huda stara waxtal kibari ñetti yoon baatul hudaa bi ñëw na ci ndax solos njub gi mu mel ne kon njub googu moo ñu tax a demaat aljanna sëriñ bi ne ba ngeen dem aljanna ndax ñu ne ko waaw mu ne kon njub gii moo leen tax a dem aljanna ñu ne kon dem Mbàkke bëgg nañoo jub kon nañu jéem a jub mu ne bu jub moom jàngi rek wa bil ulumi staxilu bu ngeen bëggee jub dem leen jàngi bu ngeen bëggee jub dem leen jàngi njub ba su ko jaare fenn fu ci am jàng mu daan nga teg ne fastaxilu bil hifzi
wa tilaawa yittewoo mokkal al ishtighal bil hifz yittewoo mokkal ab jàngkat daf cee war ci moom dafa war ci moom te Serigne Cissé kuy jàng ci moom faaw nga mokkal ndax moom li ëpp ci moom da koy tari maanaam day mokkal téere yi loolu yàlla def bu masala mi xawee lënt ci ba léegi maa ngi motal say xalit boo xam ne jam yam doon jam ci wet gi nga xam ne da lay wayal masala mi day xaw a tënku ci yow mu daal la koy wayal fi saas ci ay bayit yoo xam ne day leen sa bopp nañ mokkal kon dafa nekk sayte boo mokkalee wa tilaawa di mi ngi lay xaar boo jàngee jàng mokkaloo ba tilaawa di mi ngi lay xaar yéen bokk mu des nag ki bëgg a jàng bëgg a mokkal bëgg a bari xam-xam wàññi te ni bu ma jàll saqawa faaw nga am ay àndandoo faaw nga wan ginnaaw ñëpp mu mel nag naan sëriñ bi man de fii koñ bi ma dëkk ñi fi nekk ñëpp nangam ak nangam lañuy def mu gisoo fi daal koo xam ne ko roykaay li di sëñ bi wax moo ne kaay ma wax wutal la àndandoo wala si moom man la yasaalu abida li rabbihi ànd ak fexeel ànd ak koo xam ne fu mu toll mi ngi jàmm borom bi tabaraka wa taala mu mel nag lu ma jëriñ mu ne ilaa hudaahu qaida kooku moo lay teg ci am njub kon boo gisee solos foofu na tàmbalee kon wane solos xam-xam boo demee sawr subbaan noonu lay mel yaa masara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala aman fa qaddimu aqaida sunniya mujarradat an firan wa mirya yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce dal leen lu ngeen di jëf nañ teg jiital xam-xam may faral di wax ne gàcce ñaari gàcce la gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira gàcceeg àdduna mënut a weesu sëb sikkim di daanu sëb dënnu sa doom laaj na masalam fiq mu yomb nga ne ko maa ngi nuyu Serigne Cissé te ziyaara bu baax ganam yu tedd yi di njabootu Serigne Touba di njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadil Mbacké ak Serigne ak Serigne Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Mame Cheikh Mbacké waaye ak mboolem njaboot bi xam naa bu ñu nee tey waaye ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen góor kaala gi nga dal dafa am ñoo xam ne jaayante nañ ci léegi waaye jaayante bi teewlu baax sëñ Maam Thierno ma nga foofee ca Mbaari Madiyana moom dal na joxe téeméeri junni Maam Thierno mooy jaay dal bi ca Mbaari Madiyana joxe na téeméeri junni teew na mu ngi leen Cissé mu ngoog Baye Ndiaye nooto Baye Ndiaye ca nooto joxe na téeméeri junni Serigne Cheikh Diop ci Ndiobène joxe na téeméeri junni Serigne Xaarim Gaye ak sëñ Cheikh Serigne Xaarim nag mooy borom këru soxna Bintu Cissé sima lii may def nag daa bokk ci bis bi ndax kat fii ciment lañ fi soxla ak fer ak xeer ak suuf akum ndox akub xaalis ak ouvrier akub xaalis ak ouvrier loolu lañ fi soxla kon su ko defee am na koo xam ne kon am na ñoo xam ne suñ borom dogal na ñu mën a indi suuf mboolem ñiy liggéey ci wàllu woowu ci dëkk bi mooy daayira camion yi ñoom ñëpp benn yi sëriñ baa ngi leen di woo ak ñi moom kàmbu yi ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo mu ngoog maloor yi itam sëriñ baa ngi leen di woo ndax ñoom kenn moo leen fee jiitu balaa maçon taxaw maloor daa dem ba noppi kon nag képp ku mën a jaayante ñëw ci liggéey bi seen daayira yëpp ak seen ndaje yi sëñ baa ngi leen di woo ferrailleurs yi it noonu takkati fer yi waaye noonu lay wooyee maçon yëpp noonu lay wooyee mboolem ouvrier yi yëpp bàyyiwul kenn waaw sëñ Ibrahima Sow ak njaboot gi mu àndal moom itam 100 000 francs Ibrahima Guèye mii nee na joxe na 500 000
ah sëñ Ibrahima Gueye 500000. Ibrahima na leer bara ma ko bind. tel indi ko. may magal. Ibrahima Gueye nee na joxe na 500000. waaw. sëriñ Ibrahima Gueye. wax na téeméeri junni. moom jaayante na 500000. sëñ Aliou Ndiaye. sëriñ Ibrahima Gueye. waaw ba pare waaw Ibrahima Gueye waaw téeméeri junni. waaw. sëñ Aliou Ndiaye. sëñ Aliou Ndiaye directeur rajo Touba Fall FM. waaw. depuis liggéey bi tàmbalee ba léegi communiqué yi. da koo jox ak site bi. waaw yabal personnel bi. waaw taxaw ci liggéey ba ka leen di jëbale caabi ji. waaw. ndeysaan. kon sëriñ bi. wax. waaw waaw. sëñ Aliou Ndiaye. sëñ Aliou Ndiaye directeur rajo. Touba Fall FM. waaw joxe na depuis communiqué yi rajo bi. communiqué yi. ak lépp. xam ngeen ne rajo commercial la war a doon. ak site bi. ak site bi. lépp teew nañu. waaye lépp teew nañu. ñu ngi koy def en direct ak personnel bi. kon loolu lépp gratuit la. amul lu muy fayeeku dara. kon nag amul lan muy fayeeku kon nag loolu. sëriñ bi gis na ko bu baax a baax. yabal na Moustapha Cissé ak imam Yali. yabal na Moustapha Cissé ak imam Yali. su ko defee ñu wax ne. aaya yi bari na lool ci wàllu joxe. hadis yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ci wàllu joxe. waaye buñ ubbee aay yi ci téere bi dem jàng aay yi ci biti danañu gis bu baax a baax lu koy dëggal. dafa am alxuraan ju ne ci diggante ñaari fekku yi ak alxuraan joo xam ne ci biti nga koy fekk. bokk yi bu sunu borom waxee ci biir téere bi ne xanaa du ngeen xool giléem ni ma ko sakke boo sëggee ci téere bi doo xam ni mu sakke giléem da ngay ub téere bi nga génn wëri alxuraan jooje ci biti boo dajee giléem nga seet lam la cay wax lépp nga mën koo xam. waaye gis nga joxe bu doon tax a ñàkk ku watu doo sëqaat. déedéet. góor a jaay. waaw. kawari bopp. ak kawari yéen. ñoo maase ñoo bokk benn bis bu ñu gën a jamono. waaye kawari bopp moom ma ngay gudd bay daanu ci ak ndong ñu di ko peñee ko defar kawari yéen ne dott ba mu fa mu toog mënu faa jóg. kenn watu ko. bopp daa nangoo joxe bu sëqee nga wat bam set wecc waaye yéen moom nee na bu ko kenn laal nañ ko bàyyi noonu moo taxit fam toog fa la toog. magul ci yéen di ko dalu jàpp. béykat yi dugub yi xam nañu ne boo wolliwul doo am dugub de. te wollikat day mel ni kuy yàq. ba bu do fat bu day fekk tooba ma sëq lépp bari lool muy buddi di wàcc di wuddi di wàcc ba bàyyi ca ñaari taat wala ñett waaye loola rekk moo ko mën a may dugub nag moo tax ku watuwul sa bopp saalañ ku watuwul sa bopp saalañ suñu borom ni mu sàkk nit mooy nit daa war di joxe daa am nitu yàlla koo xam ne dafa wakkiirlu woon ci yàlla bay adduna tamaaman soxlawu ci dara waaye ana nu muy dunde bis bu set sunu borom dana ko wàcceel lu mu jëfandiku bis bu set ma nga ca àll ba waaye faw way sunu borom dana ko wàcceel dana ko envoyé añ wala reer wala lu mu soxlaa jëfandikoo teru dem ci nit ñi soxlawut ñoom dara bis bu set aw ñam wàcc fi kanamam am benn bis boo xam ne dafa dox ba for juróomi dërëm mu jël juróom yi def ko ci poos bi heure añ jot dara wàccut ma ne sunu borom lii nag kaddu bàyyi ko ci asamaaw sunu borom ne ko may ma tuuti sunu borom ne ko alqi maa fil jëy bi yati maa fil xëy bi sànnil li ci poos bi la nekk ci kaw mën a wàcc xaalis dañ koy laaj ñaari yoon noo def ba am ko nga di ko layal ba mu leer nañ ñu ne waaw léegi kaay nag ñu lijjanti foo ko dugaloon fan nga ko dugaloon cey kon nag noo ngi woo ñëpp ci liggéeyam alxuraan bii sëñ Siise mii ko woote nag bi mu yëkkatee kàddoom wax lu mel lii ñu bari xaw na leen a jaaxal ñenn ñi naan waaw moom naalu fukki milliards nu ko sëñ daara yi waxee ci jamono ji xanaa dafa teqali ko comme xelam loolu dégg nañ ko ñun ñii am na ñu dem ba ne
xanaa daa ënta kom xelam waaye nag wóolu ci boppam moo bokkul ak deng-deng ki wóolu lépp lu mu dëgmal da cay jiital yàlla boromam te xam ne yàllay sottal lépp waaye ki wóoluwut nag mooy jaaxle waaye mooy deng-deng man day at ma ko fekke ca alom ga ci mel na mbaarum ga tax moo xam ne day senn at ma ko fekkee ca foofu lay tënkee at ma ko fekkee ca alom ga ci mel na mbaarum ga tax moo xam ne dafa taw ba noppi desi ci ndox mi di takk ci ka tax gi di wàcc te ci lay jàngale ma ne ko sëñ Cissé mbir mi doy na war di tee ngaa nangam di ko sa ay pexe mu ne ma déedéet loolu amul solo sëñ Mourtada Mbakke am na lu ma waxoon sëñ Mourtada mooy way juri jëmu ju baax ji toog sëñ Fall sëñ Mourtada am na lu ma waxoon te looleen ma waxoon kat juróom benn weer képp moo ci des moo ma ko wax moom mi ne ma loolee nag boo agsee ma ne ko amoon ba boo ñëwee yow bëgg maa gis dañ naan la siiseen ci kaw siiseen ci kaw te juróom benn weer yooyu yëpp manqué wul benn bis ndax boobu ab dongob daara bu amuk jot la loo ma wax dama koy takk ka xeñtoo ka topp nit caaw manqué wul benn bis noonu rek la demee kon nag li muy wax naan radiya anni murtadan wa saalihu wa innani bayna al ibadi muslihu lu bari lu mu koy wax ci ay bindam la sëñ Cissé mii ku fonk sëñ Mourtada la ku fonk sëñ Saliou la ndax ñoom ñaar taxawu nañ ko taxawaay bu jéggi dayoo samp nañ ko itam samp ku jéggi dayoo dimbale nañ ko itam dimbalul biir ak dimbalul bitti loo xam ne yëg na ko te ku ko jege yëgal na la ko loolu kenn si ku ci sakk kon nag sëñ bi noo ngi sant seen waajur yu baaxee bu baax di ñaan suñu borom lépp lu sëñ Cissé def fii loolee yàlla na leen fekk foofu ci darajay yonante bi barkeb Serigne Touba Serigne Cheikh Ndigal Fall nag kooku cantam spécial la Serigne Cheikh àndiwul ak sëñ Cissé fii tàmbaliwuñ fii sëñ Saliou Mbacké wax na ko léegi fee ca alom nga boo fa demee fekk fa kër yoo xam ne ba fa kër jafee daara jafe fa mu xat lool metti foofa la jëkk yëkkati suuf jox ko ma rek ko fay jàngale man mii sëñ Cissé yónni na ma ci moom ba tey booba la at yi gën a néew jëmm ji gën a tirim léegi nag neexatumaa xam ne ndax damay sangu tey sol yére moo tax waaye fekk naa ko këram ba tey digganteem ak sëñ Cissé mën naa cee seera lu baree bari mu yàgg koo dimbali nag bu baax moom sëñ Cissé Cheikh Ndigal yàgg koo taxaw ci fànn yëpp suuf si lu toll ni juróomi hectare ku ko génne ci gox bii di ko jox jëmm ngir alxuraan loolu sëñ bi alhamdulilahi rabbil alamina tabarakallahu yàlla na yàlla taxaw ko yàlla na yàlla fay ko kon nag waaw sëñ Aydara lii joxe na ñaari tonni ciment chef de village bu Béto moom de moom muul na ko ba noppi kooku moom bu ñuy tàmbali ci yëfam nañu tàmbalee ndax wàcc daanoo gën a gaaw waaw wàcc daanoo gën a gaaw ok bismillah sëñ Aydara lii Mourad Ka monsieur le maire teew na fi agsi na léegi taxam waxtu wi jot na soxna Assou Balla Diop tam booyal waa Garaas Daaru ñëw na tamit la jëfal ñoom ñëpp ñu ngi fi mu mel sëriñ Fallilou moom la sëriñ Mountakha yebal mu teewal ko fi moom nag taxawaay ci daara ak la ñu ko ca féetale buñ ko yebalee fii dana neex dongo yi lool dana leen gën a neex insha allah sëriñ Fallilou Mbacké moom sëriñ Mourtada moom itam ñëw na sëriñ Cheikh Ndigal Fall waxoon nañ ko léegi lan déglu waaw moom itam teew na waa kër sëriñ Amdi Khari Fall xalifa nuy ñaan yàlla yàggal ko fi lool sëriñ Saliou Fall moom sëriñ Assane Fall takk der yi de sëriñ Bassirou Fall mu ne na nga gërëm takk der yi ñëw na sëriñ Mame Goor Fall ñëw nañu sëriñ Soy bu Mbacké Béto ñëw na xalifa Digaan yónnee na sëriñ Canaba yónnee na sëriñ Abdoul Ahad Ka maire de Touba moom itam ñëw na teew na tabarakallahu alxaaji ñing monsieur le maire Touba Fall moom itam ñëw na teew na Mourou Ndiaye Guèye Thiass ñëw na Mahmoudou Sow Darou Sow ñëw na rabitatu madarisul Quran sëñ Khady Jaxate ñëw na waa kër Bakka itam ñëw nañu takk der yi nee na nga gërëm leen waaw kay ñëw nañu
sëriñ Cissé ngi gërëm bu baax a baax kilifa diine yi ak kilifa aar yi. Xaadim Diagne nee na dana joxe fukki camion suuf. Xaadim Diagne dana joxe fukki camion suuf. takk der yi ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax tey sant seeni kilifa ci seen taxawaay bu rafet bu baax a baax jërë ngeen jëf. Xaadim Diagne fukki lan la. fukki camion suuf. waaw fukki camion suuf. waaw kon maa nga fee fa sëñ Cissé kuy jaayante fekk ma fa. sukran li rabbi. sëriñ bi nee na mu ngi sant boroomam subhanahu wa taala. wa rasul. nee na mu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wal xadim. nee na mu ngi gërëm sëriñ Tuubaa xaadim rasul. wal wuldi. nee na mu ngi gërëm njabooti sëriñ Tuubaa yépp. wal asbaati. ak mbooleem sëti seexul xadim yi. maa kulli anim. nee na mu ngi sant mbooleem bindeef yépp it nag. ka xolafa. nee na mu ngi sant xolafaaw yépp. waalin. nee na mu ngi sant njiiti réew yi ak ñi nga xam ne ni ñooy ñi ànd ak ñoom mooy kilifay aada yi. qorraa in. nee na mu ngi sant jàngkati alxuraan yi sëñ daara yépp. xaamiliin. nee na mu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéey. fiiha wa fil xayr. nee na ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi liggéey ci daara ji ak ci daara yi ko jiitu woon. ilaa yawmil yaqiin. nee na cant boobu mu ngi leen koy sant ba faw ba muy faatu du dañ di leen sant. nasiitu ma mada. nee na am naa li wéyoon nag ca liggéeyam daara yooyu yéewéy nee na loolu moom fàtte na ko féetale na ko ca gannaawam. wasiitu fil quraan. nee na fas na yéene yaatal nag ci biir alxuraan liggéey bu rëy. bi deex fi xidmati. nee na lim jot na liggéeyal alxuraan nee na dafa bëgg a liggéey lu ko ful ëpp ko fuuf incha allahu. ilal hisaan. nee na ba muy tabbi aljana ci liggéeyal alxuraan boobu rek lay sax. ilal hisaan. nee na ilal hisaan ba muy tabbi aljana ci loolu lay sax incha allah. wa saa qalilun bi bawaaxin. nee na loolu lii mu jot a def nag ci liggéeyam alxuraan mooy daara jee mu tudde sëñ Murtada ak daara ji mu tudde sëñ Saaliw ak daara ji mu tudde Soxna Jaara ak naal wii nga xam ne fukki milliards la nee na lu tuutee tuuti la. sa yabin. nee na xalset naa feeñ léegi incha allah balaa yàgg. fi xaabilin. nee na ci at yii ñëw bu soobee suñ borom danañu gis bu baax a baax. wa yandanaa xaqul yaqiin. nee na lii muy wax nag am na ci xaqul yaqiin ju wóor a wóor ne liggéey bi day door a tàmbali te bu noppee danañu fàtte mboolam la jàlloon ci ay liggéey. anfaqtu fil qur'aani maa fiihi yamun. nee na lépp luñ ko jox nag mu jëm ci daara ji dana ko dugal ci daara ji ba dara du ci des nee na loolu moom noppi na ca insha allahu taala. wa maa akaltu saara dem man aw kafan. fii nag dafay wax lu doy waar sëñ bi nee na lépp loo xam ne jox nañ ko mu jëm ci daara ji. nee na moom bu ko namee lekk yàlla na doon jàngoro ci yaramam wala mu nekk càngaay lañ ko koy sàngee ci bàmmeelam. saara daawan aw kafan. nee na lépp lu mu ci lekk yàlla na mujj di jàngoro ci yaramam wala mu nekk càngaay moo ko baamulaat boppam. jaaltuha hadiyatal qur'aani. nee na liggéey bii di daara jii muy daaray Cheikhul Khadim nee na def na ko addiyey alquran. laa yuwarasu sayu ilaa yawmil hisaab. nee na deefu ci donn dara moom nag moo ma wax ne ma alif googu ak laam gi istixraaq la moo ma wax ne ma deefu ci donn dara nee na bu àggee mu nekk fii jàngale alxuraan nee na bu ko fi yàlla moomoon ci daara ji ñu jëlee ko fi mbub mum soloon xaalis buñ ca fekk sax bu mu ko topp na des ci daara ji. nee na dàll woo xam ne ci daara ji la ko summi sax bu mu ko topp na des ci daara ji. nee na amut lu ci kenn di donn na doon rek liggéeyam Serigne Touba boo xam ne ni ba faw dañ ciy liggéeyal yàlla waaye diis ci donn dara. katuuba wi basalatini koo fii xayrawaan. nee na def na ko ni daara ju mag ji ci Touba nga xam ne sëñ Touba rek ko jagoo kenn du ci donn dara waaye daara joojee ca Basra nga xam ne kenn du ko donn daara ji ca xayrawaan nga xam ne kenn du ko donn. Sarboni. nee na daara jee ca Sorbonne nga xam ne kenn du ko donn. Mislim. nee na ak yi mel ni daara yoo yii nga xam ne Baba Sadio taxaw day wéy rek ñu ciy liggéey yàlla waaye amul donn. ka misli Madiane. nee na da ca daara yee ca Madiana yemaliwu ko ci daara ji nee na daara yee mu tabax ca Madiana itam nee na amut lenn lu ñu ciy donn lépp daf ko delloo suñu borom di ko liggéeyal sëñ Touba. Sajja man assalahu xutba samaan. nee na ñaari xutbul waraa yi muy Serigne Murtada ak Serigne Saliou wolof da ne ku ñu déy nga ñeme waaye nee na ñoom ñaar ñoo ko déy moo ko tax a ñeme li muy dugg. kama asarrani
قبيلا بشرا كما أسرني قبيلا بشرا nee na ñoom ñaar kat déey nañ ma seen déeyul bopp waaye it la ma jaayante ak ñoom nangul nañ ma ko ba bu doon lu ñuy jaay jënd nañ ko kon nee na amul dara lu muy ragal ci liggéey bi muy sóobu xaalitu saalihan doo xaaral xaqul nee na sëñ Saaliw wax na ak man loo xam ne du ma ko wax mukk ndax kawe na xel boo ko waxee xel mën na cee deng-dengi man sakkahu sal amaran xoolal fuul nee na képp buy sikk sàkkaloo lii ma wax ne nag sëñ bi wax na ko nee na boo ko laajee sëñ Amar Jaxate ca Medina Asta moom fekk na jataay boobee lam fa wax la fa sëñ Saaliw wax ak moom nee na loolu kawe na xel waaye foofu rek la ci yem kon loolu lim ci bëgg a wàññi rek mooy ñeme na bu baax a baax fa mu jëm ndax ku déey ku ragal ku ñeme ku nekk dañ la déey kon ci kàddu wolof sëriñ Siise nee na kon ci kàddu wolof gi mu ciy dolli noo ngi sant ñi fi teew ñëpp nee na mu ngi sant ñi fi teew ñëpp ndax naaju tàng na ndax naaj wi tàng na te nit ñi sonn nañ te nit ñi sonn nañ te ci koor lañ nekk te ci koor lañu nekk te dañoo bëgg a dellu ci yitte ya te dañoo bëgg a dellu ci yitte ya noo ngi ñaan ku fi teew nee na ñoo ngi ñaan ku fi teew sa aajo faju sa aajo faju ak aajo ju mën a doon nag ak aajo ju mën a doon nag ku wéradi nee na ku fi wéradi yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral amiin koo xam ne da nga am yitte joo xam ne tëna la nee na koo xam ne da nga am yitte joo xam ne tëna la yàlla na ko yàlla faj yàlla na ko yàlla faj lu fi waay bëgg daal lu fi waay bëgg daal noo ngi ñaan ci darajaay alxuraan nee na mu ngi ñaan ci darajaay alxuraan na ko yàlla defal na ko yàlla defal amiin waay yaakaar nañ ne it nee na yaakaar nañ ne yëpp ni nu ko ñaanee ni nu ko ñaane seboolu ko suñu borom si booru ko suñ borom yaakaar naa dana ñu ko may yaakaar na ne suñ borom dana nu ko may kon noonu nag mën nañoo jublu ci te xeer bi kon nag nee na mën nañoo jublu ci te xeer wi te wàññeeku te wàññeeku ba déwén ba déwén insha allah insha allahu wasalaam wasalaam jërë ngeen jëf ñu waase toog te dal بجاه سيد المختار وآله وصحبه الأخيار bu gën a yaatu yéen ñëpp di ngeen gis waaye bu xatee doo leen gis nu maa sa déglu Alaaji Fallu Bakam Cheikh Mourtala góor yàlla mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàmbaar la xam ja teg na xeer wi le 20 mars 2025 fukki fan ak juróom-ñeent alxames ci weeru koor bind leen gaañ bind leen Cheikh Moudou Xaban Mbakke moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jënd turéel ba ci kaw magam di kilifa alxames le 20 janvier ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru koor Sëriñ Cheikh Fall ndigal Sëriñ Cheikh Roqe Fall indi Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor jënd turéel ba Fall jërëjëf Fall alxames le 20 janvier wala mars 2025 dëppoo ren fukk ak juróom-ñeent ci weeru koor jërëjëf Fall soxna maam Issa Mbacke Abdou Kafe ginnaaw bi si ñu noppee mi ngi ci ginnaaw moom Cheikh Moudou Fane Sëriñ moom Sëriñ Massamba ana Cheikh Daat Bousso ana mën a jege si sëñ Xaali Jaxate na ñëw dank ay kilifa na ci kanam de soxna maam Issa Mbacke jam naa sat saara
وذلني وعدم الحياة وسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار لا سبب الحديث dëkk bii biñ ko sañ moom borom Tuubaa jàngale Alxuraan ak jaamu yàlla rek tax mu sant barab bi kon nag sëñ si yoon waa ngi nii sëñ bi ne mi ngi ñaan lii nga tàmbali ko jàmm yeggale ko ci jàmm ci barkab sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu moo doon kàddu yi sëñ si kay sëñ bi ne ñaan ak sëñ Fall la ji waaw dëkk sëñ Fall jóg da dem da koy gàttandu ji jërëjëf Mbàkke nee na sëñ Mudu Xaban ne kàddu gi ma yëkkati daa foog ne sëñ bi daa dem waaye kàddu gi waxu ci kàddu kenn ku dul sëñ Fall fii ci jataay bi ndax tey moo fi teewal sëñ Muntaxa ndax mooy kilifaam lii rek la bu dee njabootu maam Cheikh Fall gi di taalibe ñu ñëpp teew nañu kii la tiim bi sëñ Cheikh Roqay Fall teewal na ba waajuram mbaayam sëñ Ndou Khady teewal mboolem ñu ko mag ci kër Cheikh Fall waaye teewal mboolem waa kër Cheikh Fall yi rabi tabi sëñ Xaadim Jaxate Xaadim Touré sëñ Xaadim ñoom ñëpp ñu ngi nii mboolem suñu daara yi li ngeen wax ci yéen jànkat yi ni kuréel bu ne leen seq te ñu bëggalante feeñate ci jataay bi kenn desul ñëpp ñoo nunu ne sëñ xaal yi kon sëñ bi ne dafay jëbal kàddu gi nga àggale waxtaan la ci kàddu yi ñu leen nii nee na liggéey bi ñoo ko seq te yaa ci doon jëwrinam kama dañ ko sëq bismillah waaye ba mu tàmbalee borom xam-xam yi dëkk bi sax du tey kon lii nii yëf-yëfi toll rek mu defee ni waaye moom jëfam ci maydaan ilmiya du tàmbaliwul tey ku ko xam ci nga ko mas a xam ku ko dégg ci nga ko dégg te lu jataay gàtt-gàtt dana ca wane ak bëgg xam-xamam dana ca wane ab soññeem ba ci li mujj a bind léegi rek yónnee ko sëñ Alhaaj Njaay muy soññee bu am solo sëriñ Cheikh Fall ndigal sëriñ Mahamadul Xabbaan nee na mi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yokk fan wi yokk wér gi ba taxawaay bii ngeen di taxawu lislaam di ko taxawu njabootu sëriñ bi mu gën a jëm ca kanam nee na li nga def fii xol sedd na ci bu baax ndax jëmm ji lépp lu waay def ci moom sëñ Tuubaa nga ko defal ndax samp Cheikh Mahamadul Mourtada samp Cheikh Sëriñ Saalihu Mbàkke ak njabootu sëñ Tuubaa gi fi jaarat ñëpp ci gannaaw bi ba fu nit nekk te bokk ci sëriñ bi tey jii lii muy def yow la koy defal kon nee na lépp lu waay defal Siise sëriñ Tuubaa nga ko defal mi ngi la ciy sant bu baax di la ñaanal yàgg ñi nga àndal ba lii ngeen di ko gën a mën a def Cheikh Mahamadul Xaban waaw kay kon sëriñ bi mu wax ne nañ jox sëriñ Cheikh ndigal mu wax nee na it loolu daf koo barkeeloo ci jataay bëgg mu barkeel tax ginnaaw ñun ñuy tudd sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Cheikh ndigal di sëtub Cheikh Ibrahima Fall mu bëgg jataay bi dox ci diggante sëriñ Amsatu Jaxate ak Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh déet bàyyil maa koy joxal sama bopp man la sëñ bi wax naa ko jox bismillah waaye faaw ma jël ko déet sëñ Amsatu day liggéeyal sëñ Tuubaa bismillah xanaa dañuy kàddu sëñ Xaban ci ñu ko bëgg rek waaye wax dëgg yàlla Siise mi mu yàggee dama ko teel a gëm ba mooy wax naan moo fi ëpp xam-xam boobu sëñ Saaliw waxagu ko ndax arab nee na man alamaka arafan fa huwa sayxuka li ma waxoon léegi itam ci la nekk man talaba raaxata taraka raaxa ku bëggum noflaay kuy sàkkum noflaay da ngay bàyyi noflaay maanaam boo bëggee lu baax da ngay doo noppalu ba keroog ngay am noflaay li ma ci tegoon itam man yi kullu la si fawqa turaab lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw suuf rek suuf la bul naw sa bopp ci alal wala dara ci àdduna nawal lii nga xam ne mooy alxuraan ak xam-xam ak li sëñ Tuubaa digle tànk yooyu ñu topp ko ba ci yéen ñii sa way jur yi ak sëñ am sa toog ñoom ñëpp Tuubaa gi maa ngi fi ñëw 66 si njox ma sëñ Cheikh Mbacke moo tax xam naa fi lu ma xam lu bari sëñ bi itam doog nii daanaa dem ca kër way juram di jaar di fi jaar ca biir di seeti way juram boobu sëñ Falloo ngi fi moo tax lii ñu taxawal nii mën nañ ko taxawal ndax fii mu jege Touba Fall la te sunuy doom ak sunuy taalib yëpp mën nañ cee jële xam-xam ak li ko wër lépp kon diggante bi mu nekk diggante béto gii sëñ Moussa Mbacke ak Touba Fall gi ak Touba Mbacke ku fi def lu mel nii suñu borom yàlla la dimbali te loola dimbali ñu fay ñëw suñ xàppaan kon ñaan rek li ci des ma barkeeloo loolu
jërëjëf Fall nu maa sa tàllal loxoy sëriñ bi ñaan